di Info 2S TV deltu leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy dooxewaat nag mbirum Ousmane Sonko ba tey rek lan koy dooxee ak li nga xam te nag moom moo di candidature am instant bi sénégalais yëpp rek di ci coow di ci wax guddeeg bëccëg candidature président Ousmane Sonko ndax xam ngeen ne daal candidature Ousmane Sonko moom instant bii nii rek moom moo lëmbee li nga xam moom moo di réewum Sénégal ndax daal instant bi ñëpp rek ñoom ñoo ngi laajte lan moo waral rek ba Ousmane Sonko ñu naan rek dañ koy rejeté ginnaaw moom mi xam ne Ousmane Sonko instant bii ñuy wax ak yéen rek candidat la ba tey jii rek kon nag instant bi dara mënu ko téye rek ba du doon rek li nga xam si nag moom moo di candidat ci élection présidentielle yi atum 2024 moom mi nga xam moom moo di Ousmane Sonko ginnaaw Sénégal yi bëgg nañ ko te moom rek lañu tànn daal pour rek mu ñu samb ko ci boppu réew mi élection présidentielle 2024 pour rek mu yor réew mi ndax am nan ak gëm-gëm bu mat sëkk xam ne daal Ousmane Sonko mii daal mën naa yore réew mi atum 2024 moom rek moom moo ko mën a changé ñoom ñi nga xam moo di sénégalais ak patriotes yi ñu ci bari rek moom rek lañu am yaakaar bu baax a baax a baax